xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Lat Diop di ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre ci régime président Macky Sall ginnaaw ba Mouhamed Dieng di patron 1xBet boole woon ko ci réewu Sénégal jëmale ko ci coowal détournement de deniers publics bu toll ci 8 milliards de francs CFA te li ni mel sabab ñu daal di koy teg loxo daal di koy jàpp actuellement ci réewu Sénégal kookee di Lat Diop am na keneen ku ko boolewaat te li ni mel daal di nay sabab démb ñu jëleewaat ko ci kaso ba mu nekk ca Rëbës daal di koy dégluwaat ci coow loolee si li ni mel ki ñu dippee Paul Ndong moom moo dem daal di cité wu comme lanceur d'alerte daal di boole kii di Lat Diop daal di koy jëmale ci benn coowal luubal alalu askan bi nga xam ne kookee di Lat Diop amaloon na ko ginnaaw ba mu daan nekk directeur général bu LONASE si li ni mel kii di Paul Ndong ne Lat Diop dafa jëloon alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko bokk te mu toll ci 500 millions de francs CFA jëndee woon ko benn kër ca biir Almadi waaye si li ni mel nag kii di Lat Diop démb ginnaaw bañ ko cee déglu daal dinay wax que ne loolee Paul Ngom di ko tuumaal moom dara la ci daal di laalewut dara la ci taxewut ne coow loolee nu mu demee moom mooy que ne dafa daal di am benn xaritam bi nga xam ne dafa amoon kër Almadi te ne kookee moo demoon ba ñàkk xaalis di ko doon jaay nee na ba muy jaay këram googee da ko utlu woon benn client ki di Lat Diop ne client boobee la daal di jël boole ko xaritam boobee moo mën kër ga nekk ca Almadi nee nag ci coow loolee foofu la ci daal di yem ndax ne ñaar ñooñee ba ñuy amal seen transaction financière ba ñuy jënd ak a jaay ne moom fekkeewu ko ne jëlul xaalis bi nga xam ne moom moo ko moomal personnellement daal di koy dugal ci li ni mel te ne jëlul alal bi nga xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk daal di koy jëmale si li ni mel ne luñ koy toppewaat lu leer ba am moom mooy que ne defu ci lenn. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.